asalaamaaleykum suñu mbokk patriote ñu ngi leen di ziare bu baax di ñaanal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram sama yaay waa Dakar laay waxal quoi waa Dakar ngir yàlla ak yonente bi Seydina Sonko mu ngi Ziguinchor kenn ñemewu ko laal kenn ñemewu ko jege kon yéen waa Dakar fexeel leen Seydina Ousmane Sonko mu sell mi bu ñëwee ngeen sàmm ko aar ko protéger ko waaw parce que fu mën a gi nii Ziguinchor kenn du ñebe ngay naan da ngay dem këram di ko encercler comme li ñuy def cité góor gi fii loolu du fi am sama gars yi fii affaire bi fii la nekk jasit bi fii la dugg moo tax Casamance dafa neex quoi billaahi loo bëgg a gis fii da nga koy gis mais sama gars yi bàyyi leen seen xel ci loolu protéger leen Seydina Ousmane Sonko yéen ñi nekk Dakar ñun ñu nekk ci àll ba dinañ def lu ñu mën naa yaakaar nii ci kattan yàlla muy maye bu ko jëlul dina bokk ci 2024 te dina doon président ci kattan yool loolu sama ngëm-ngëm la man loolu laa gëm te loolu laay mus a gëm gisuma lenn ci àdduna loo xamante ni nit dina ko mën a wax ci Seydina Ousmane Sonko lu bon ba ma gëm la lu mu wax lu muy waaj a wax yëpp dëgg la sama gars yi ñu ngi commencé bëri ay défiant gars yi ñu ngi commencé bëri ay défiant moo tax man Seydina Ousmane kese képp rek donc ñor na ma ñu jàpp Seydina Ousmane Sonko bu baax a baax a baax dialogue yu ñàkk fayda yi ñun gars yi dialogue ñu bañ a dialogue ñun dinañ bokk par force bu neexee suñu borom dinañ bokk par force Seydina Ousmane Sonko mu sell mi kenn mënu ko teree doon candidat ci kattanu yàlla ak mbaaxam wasalaam